bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné al-faatihil xaatimi sayyidina muhammadin naasiril haadi ila siraatillahil mustaqiim wa ala aalihi xaqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yu ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël ci waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi waxoon naa la ñeent fukki at yu yonent bi am ñu door koo yónni waxoon naa la ni yàlla préparé woon environnement bi njëkk mu ko yónni ak ni mu ko préparé moom ci boppam ba mu àttan yonentu ga waxoon naa la saar wi njëkk a wàcc ci moom ak bi mu wàccee ci moom jeexital bi mu defoon ca moom ba mu seeti soxnaam sa ak rôle bu mag bi mu ci fiyee moom soxna sa ba ànd ak moom ca Waraqatu nu Nawfal ak xibaar yu wér yi mu ko jox waaye tamit xataa wax yu gënoon doon ñëwee maratib ya di juróom benn façon yëpp wax naa la ko li ci des nag dama lay wax rek ñeent fukki atam yi bi mu ko xamee ba pare ci la ko wax yu di dikkal mu tolloog bisab altine ndax moom léppam altine la ci la juddu ci lañ ko ngénte ci lañ ko yónni ci la gàddaay ci la yegg ca gàddaay ga ci la rañaani ci la wuyu ji boromam kon bisab altine fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor ci la ko wax yu gi la ñëwal moo tax weeru koor weeru jàng la weeru nafar la weeru alquran la téere yépp ci weeru koor lañ wàcc weeru koor wi tamit ci lañ dajale woon téere bi yépp mu bàyyi ko ca lawhul mahfuus ñëw ci baytul izza ba yaa di wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba tey tamit ci weeru koor fukki fan ya ak juróom ñaar tabaarakallaahu gis nga ko mooy tolloo xare Badar weer yi fukki fan ak juróom ñaar ci lañ doon xeex xare Badar bu rëy boobu raayee lislaam yëkkati ko ca dootul daanoo ci danaa ci yegg ci taarix yaag nañ ca wutee ci bis booba noonu fukki fan ya ak juróom ñaar tolloog bisab altine tombeeg yonent bi am ñeent fukki at ci la ko wax yu gële dikkal fekk ko jabalul nuur ñu wàccee ci moom iqra bismi rabbika suratul alaq lenn ci ulama wu siira yi dañuy wax ne juróom-ñetti fan la ci weer wi am nañu ne juróom-benni fan la ci weeru koor waaye la ca gën a siiw mooy fukki fan ak juróom-ñaar ya wa ala kulli xaal tamit de boo koy seet nag ci weeru oxset lay tolloog juróom-benneeli fan ci weeru oxset
tolloog juróom benn téeméeri at ak fukk ci miladiya 610 lay tolloog ci miladiya booba hijriya amagul ña ngi daan taarixaloo ci amal fiili soo ko seetee boo koy taarixal ci amu fiil ñeent fukki at lay doon ñi daan taarixal la jiitu loolu ca Kisra nguuru Kisra ga booba seen nguur gi doxagum na ba xam ñaar fukki at la nguuru Kisra gi dox ibnul asir loolu la wax dafa ne ba'asallahu nabiyahu li isrina madat min mulki Kisra booba buur buñ daan tuddee Hirmis di doomi Anushirwan moo fa toogoon ca Kisra Anushirwan mi baayam moo génnoon àdduna ba yonent bi amee juróom-ñetti at ci dundam ci lay génn àdduna su ko defee nag doomam nag jamono bi ñuy yónni yonent ba doomam fa toog ñu koy tuddee Hirmis kon nag yonent baa ngoog ca taarixu juddoo ki maanaam yonentoom ga wax naa la bis ba xataa wax naa la weer wa wax naa la timit la mu tolloog ca weer wa waaye loolu benn riwaaya la ci riwaayaat yi am na riwaaya bu wax ne bisab altine la ñëpp a ci dëppoo waaye nag bañ koy yónni tolloowut ak weeru koor weeru rabiya la tolloog muy weeru juddoom ji ñaata fan ci weeru juddoom ji ñenn ñi dañ ne booba bisab altine la tombeek juróom-ñetti fan ci weeru rabiul awwal ci la ko yàlla yónni kon weer wi wuutee nañ ci ñi dañ ne weeru koor la ñenn ña ne weer waa weeru rabiul awwal la mooy weer wi judd rek ci lañ ko yónni weer wi ñu ko yónni rek ci la wuy ji boromam fan yam xamoon judd ca weer muy fukki fan ak ñaar tombeek altine loolu la xamaat ca weer muy fukki fan ak ñaar tombeek altine mu wuy ji boromam maam Khalifa ne wa bi yawmil wujuudi kaana liqaa'u su ko defee nag kon jox naa la taarix ba te yonantu ga léegi nag dama lay wax Jibril ni ne ñaata yoon la ñëwal yonantu bi ba yonantu bi nag commencé di xooteet bu njëkk ga da koo jagaleel wasiratu ba muy famem ba bu mujj bi nag mu jot la mu matale ko mbooleem mbindeef yi Jibril suñ maam Adama la njëkk a ñëwal Adama ak lim fi yàgg yëpp bu nekk abul basar téere yàlla wàccee ci moom lépp fukki yoon ak ñaar la ko Jibril mos a ñëwal yonentu yàlla noox lim fi yàgg nga xam ne diir ak yonentoom nga rek junne at la lépp naqari ba mooy juróom fukki at yu mu jiir lim fi yàgg lépp juróom fukki yoon la ko Jibril ñëwal yonentu yàlla Muusaa mi ne ñuy dàkkante ne kalimullaahi ñeenti téeméeri yoon la ko Jibril ñëwal muy 400 Ibrahima ak li muy nekk xaritab yàlla wàccee ci moom fukki téere la mayam ga di rëy yëpp ñeent fukki yoon ak ñaar la ko Jibril ñëwal yonentu yàlla Idrisa borom maqaama bu kawe boobu alquran ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan comme ni mu waxee ci Ibrahima wattaxaza Allaahu Ibrahima xaliilan comme ni mu waxee ci yonentu yàlla maanaam Muusaa mii di kalimullaahi waaye Idrisa nii tamit borom wa rafa'naahu makaanan aliyyan ñeenti yoon la ko Jibril mos a ñëwal Iisaa mu tedd mu màgg mu sell moomu nga xam ne ruuxun minhu la di ko maanaam di kalimatun alqaaha ila Maryama ba yàlla ne wa kalimatu alqaaha ila Maryama wa ruuxun minhu fukki yoon la ko Jibril ñëwal waaye boo jëlee si yonent bi la ñaari riwaayaat ci am bii riwaaya dafa ne ñaar fukki junne yoon ak ñeent beneen riwaaya ba ne ñaar fukki junne yoon ak juróom mbenn la ko Jibril ñëwal kon lu Jibril ñëwal yonent yëpp boo ko tegoon benn balaas lim ñëwal yonent bi moom kenn mutuñ ko asaka ci lim ñëwal yonent bi ñaar fukki at ak ñett ab diiram ku la ca ñëwal ñaar fukki junne yoon ak juróom mbenn mbaa ñaar fukki junne yoon ak ñeent yaag moom a dëkk loo rekk lay fekk moo tax li Jibril ñëwal yonent bi rek ñëwal yeneen yonent ya
suñu benn maami leer bu tedd sonn lool ci siira ci bind ko ci rafetal ko ci jàngale ko di Seydil Haaji Maalik wax na ko nee na yëbbul li aadama nuunun summa taafali noo xin summa muusa li ibrahima addu bani daalun li idrisa isa xaasaya adadan walil habibi kaddun alfan fala tahini kon li yonantu bi ñëwal yeneen yonantu ya ko jiitu woon ca Adama ba ci Idrisa ba ci Isa ak li mu ñëwal sayyiduna Muhammad kenn ku ne sëb lim góor gu tedd gi tënk na ko ci ñaari bayti ci baxru basiit ci la ko way ci niini yaam bu siiw boobu ñu tuddee xiraasu zahab lii la Jibril ñëwal yonantu yi ne lii la Jibril ñëwal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nag bu Jibril ba yonent bi génnee àdduna ñëwal yonent bi ñaar fukki junne yoon ak ñeent ñii ne ñaar fukki junne yoon ak juróom benn haa Jibril gannaaw si bi nag ñëwaat naa fukki yoon yi ñëwal yonent bi gannaaw bi yonent bi gënaat na fukki yoon yim ñëw dafa ñëwoon ngir yëkkati fukki yëpp boo demee ci téere bu ñuy tuddee nuurul absaar wax na ko imaamu Daylamiyu wax na ko ba tey fukki yoon yooya yoon wu njëkk wa li ko tax a jub fekk yonentoo laaj Jibril ne ko waaw su ma demee génn àdduna ndax da nga ñëwati mu ne ko kay danaa ñëwaat sa gannaaw pour war a koy jëlee fukki yëpp danaa ñëwaat fukki yoon sa gannaaw waaye fukki yoon yi may ñëwaat fukki mbir laa ci bëgg a jëlee mu mel ni yonent bi laaj ko ne ko loo fiy jëlee bu ci njëkk mu ne barke moo tax bi yonent bi génnee àdduna ba léegi bayree fi def ne barke xamatut ci xalal yi barke amatut ci dundu gi barke amatut tabaarakallaahu ci jëmm yi barke amatut tabaarakallaahu ci xam-xam bi waaye ba fi barke nekk ci xam-xam da ngay jàng lu tuuti xam lu bari fekk loo jàng bala nga caa tegaat benn bind da ngay jàng nuñ koy pratiquer ba nga dugg ci la yonent bi ne woon ku jëfee li nga xam yàlla doon loola loo xamul moo tax booba xam-xama tuuti waaye barke baa ñëw bëril xam-xam ba ndax xam-xam bu tuutee tax ne maanaam wa ma utitum min al ilmi illa qalilan waaye xam-xam bu tuuti booba mu joxoon mag ñu jël ko di ko jëfee di ko pratiquer rek yàlla doon loo leen ci luñ xamut ba kenn ku ci nekk li nga xam moo ëpp li nga jàng waaye te ko ne gis na ne dund bi rawatina bi jamono dund bi barke li neetu ci lu wàcc nañ ko dem ba nekk ponkal mbubb mu sa bàyyi summi woon jot na la daal la yéen fi bàyyi woon sa xëpp na sa tànk bi xëpp sa daal lu bàyyi waaye dara loo fi def mënoo koo wax dara mënoo fee joxoñ dara loo fi def la sa bàyyi dundoon lu ko xëpp dund nga ko waaye mënoo taxawal dara ga taxab daaw sax taxawuloo ko sa gentab bàyyi nga dëkkee say tool yi bàyyi ngay bay di ko xëccoo moom lay jaral ngay liggéeyante say matériel yu bàyyi tamit moom ngay continuer di ko jëfandikoo kon xam ngeen ne booba dund barke neetu ca waaye xalal ji tamit ku ne yëg na ne xalal ji ci biir jamono barke de mosta dañ ba yonent bi génne àdduna bi wàcceeku ci xalal yi day rawat na ci biir jamono kenn ku ne ci gën ci biir jamono buñ dajale woon sa wërsëgu baay wa ak sa wërsëgu maam wa ak sa wërsëgu baay tëx ya buñ ko boole woon yow kenn ni am 30 ans mbaa 40 ans yaa leen ëppale ci alal waaye genn wàllaati lañ fa defoon mënoo koo def kon xalal ji bëri na mais xamatul barke mënul dara koo ci dëkkam jeexalul dara waaye nag boo waxtaanee moom dëgg bu la nëbbul boppam tamit xamul dara jeexul waaye dara doy
ci ji jamono loolu la ñuy dund bay barke nekk ci alal ya nag dara xamul waaye dara jeexul mag ñaamuñu woon dara waaye jeexaluñ dara gis nga ci ku dund ba génn àdduna ñaar fukki junne yu bokk génn ak buum mbaa ñeent fukk waxuma la million dund na ba génn àdduna mosu koo téye waaye ànd ak loolu nag ak ñeenti jeeg lu mu néew néew xam ne lu ëpp fanweeri doom yu góor mos ta jëggaani dara ci dund lam doon bay paasewut genn taatu këram bi rek da nekkul ci woon di doglu ji ay tool fu kenn xamul waaye ca lay dund ca la leen di dundal kër ga naat barke xamul benn jafe-jafe tey nag ba ngay xam ak fanweeri at sa toolu baay yëpp doon nga ko dem di dogali ay tool boo ne ko si tool yi tànk ya sa tool yi maam ya bay loo xam ne ni daanaka sa baay ba muy dund dëkk ba mu dëkkoon lañ doon bay yëpp yow kenn yaa ngi bay ba ko ëpp te taxul nga am dara tey nga gën a bëri ay problème gën a bëri ay jafe-jafe boo deewoon tey daanaka ku la gësam bori nit ñi xaq nit ñi rek nga yor kon lu ko waral barke moo rocceeku ci alal yi bu njëkk ba mag ñi boo daan wax million léet lañ ko defoon dañuy wax ne loolu léet la million amul dañ koy wax rek waaye amul ndax booba ñu mën a lim ne di wàññi million ñu ñuy néew la ñu doon ba tax na sax junne bi jafe woon la ba dañ daan misaalee junne ak junne lañ daan wax ba koo si jox ab junne mu ne yàlla na yàlla musal ci junne tey nag junne doyatut million doyatut ay milliards la ñuy tudd centaine de milliards waaye tuf dañ koy lim rek mu nekk ay chiffres waaye doo gis dara luñ ko mën a taxawal kon Jibril ne ko danaa wàccaat sa gannaaw fukki yoon waaye fukki yoon li may njëkk a wàcc la may njëkk a yëkkati mooy barke moom danaa ko fi jëlee mu jeex pàkk ci alal yi danaa nocc barke ci jëmm yi danaa nocc barke ci dund gi danaa nocc barke ci xam-xam bi danaa nocc barke ci barab yi moo tax léegi bayee ci def rek waaye barke moom takk naa ay bagaasam dem ku ne gis nga ne dund bi barkeetut yàgg fi di foofu dara xam-xam bi barkeetut ku ne nga dem jàngi andi say diplôme benn téere mënoo koo bind discours bu baax sax mënoo koo bind bala bi nga defaloon waxtaan bala ngaa mën a waxtaan 30 minutes téere bu ne da nga dem jëfandikoo di ko seet fu xam-xam nekk ana li imaam Saafi yoon yoon ilmi ma'i haythu ma yamamtu yanfa'uni waaye fu ne koo fi bëgg a wax da nga wax ne tellement wax thème bu ngeen soxla ma teel koo mën a préparé ñëw bind ab jukki bu dul jeex bind jukki bu dul jeex te doo fa wax dara lu ñu mën a jëriñoo boo fay di liir rek di ree rek wax loo xam ne benn njëriñ nit ña toog fa ku fa jëlee koo doo fa jëlee dara lu dul sëriñ ba toj na fa oustaz bi de moom moo xorom moo def nangam ak nangam mais mënuñ faa jëlee dara barke neetu si lu ci xam-xam bi fu ne nga dem jàngi bitim réew fu ne fu ñu wax dem nga ko am naa diplôme nangam mais benn téere mënoo koo bind dara kon dëgg-dëgg barke bi dem na ci xam-xam dem na ci dund bi dem na ci xalal yi dem na ci njaboot bi dem na ci tool yi su ko defee nag bala ngaa xam ne barke ñàkk fa nga gisam tool yi barke ba rocceeku naa moo tax barke bi bam demee nga ne dama lay neexal yow tool bi loo may neexalee mu ne laa boo ma bëggee neexal ba loo ji ci man moom mu sax danga may fexe nga labouré ma nga gaay du jeqi suusa yooyu la féete woon suuf féetee kaw la féete woon kaw féetee suuf nga ne kanaa bee suuf si su ne nangu na mu ne nangoogu ma de boo bëggee ma nangu danga may engrais nga dem lebi engrais ci banque yi sotti ko ci suuf si di ko neexal te dara mu ne boo bëggee sama ñu may neexal boo bëggee ma nangu danga may urée nga dem lebi engrais jël si sukkeem fas ñu sotti ci te bi ne nag ji ba gerte ga taxaw sax ñu ne nangam nga xolli ko fekk muy laxee neen nga jàllale ko jaay ko ci loxoy neen laxee neen ak loxoy neen nag mënta yore cat kon barke dem na ci suuf yi ba fi barke nekk da ngay bay tuuti ci taatu kër gi ci mboq mu nekk mboq mu sàq mboq moo xam ne da nga ca dund ren ba déwén kuy sa mbokk ku néew doole nga dimbale ko ca mu dund ca ren ba déwén
jafe-jafe yooyu yëpp mën ko caaxal da nga daan bay dugub tuuti tabaarakallaahu mu nekk sàq moo xam ne dañuy xendoo di bojj di soli saako yu dul jeex ba nga ne lii fu ma koy jëmee nga lekk ca dimbale ca jaay ca te du jeex ba fi barke nekk ngay bay gerte tuuti am ca ay mbaam yu dul jeex cinwaar mbaam léegi-léeg cinwaar ñaari mbaam bu la fekkoon alal jëpp bëri nga song ngoro mën a jël waaye léegi boo fi dee song ngoro barke nekkatul ci da nga jaay sa teeru nag jaay sa fas yi bu la fekkoon nga am ci pàkk nga jaay ko sa mbokk yi liñ ca amoon lépp dimbali la ca boo moytuwul doo mën a jël xew bi ca gaa yi jàpp ci nit du dem kon dara jeexut waaye dara doy kon barke dem na ci suuf yi dem na ci jur yi ku ne xam ne ne mala yi yàlla boole ñu barke tut ba fi barke nekk ci fas yi fas boo gis dëkk boo gisee njële nit ñi baa nga gis ngongu bi moo xam mu nekk aw mool wala mu nekk wajan sa xol set boo xoolee sa nag yi ne nañuy suureeg nañuy rafetee sa xol set booba xelaatut bayee mbaam kenn soxlawut ko woon dañ ko daan bay rek muy dem koo reexal réegi neex sax mu may la mbaam looloo fi nekkoon kenn xelaatut bayee nag kenn xelaatu ko booba nag fas yi rek fas yi rafet lool yu jigéen ñëpp ñu góor ñi te booba tamit li gënoon a bëri fasu jigéen la ñuy bayee takk fas yu góor ñi bu ñu eggee takk saret di wàccee bagaas yi su ko defee jël wajan yi rek lonk leen tracé jub gerte bi rafet sax bi rafet doo ko xoolee sa xol sedd waaye léegi barke bi nam demee ca suuf ya noonu la demee tamit ci mala yi soom na nii fasu jigéen bu baax soo ko bëggee jënd ne la 400 000 léegi-léegi nga bëgg fasu góor bu baax ne la 600 000 soo koy jëlee nga jàllale dugg sa nag ya ngandat boo xamaan soxla reen di ko wala nga am soxla dem jaayi ko yooyu nga mujj wulli leen ba ñu mooy nga boole ñaari saret nga boole leen tabaarakallaahu saret ba nga takkate ko di xëccoo bu nawet bi jotee nga lonk leen dem nañ loola jafe teew nag bu baax bu mokk 700 000 800 000 mënatuñ ko kon bañ lànkalee yàlla la suuf si lànk ñu lànkal yàlla fas yi lànk ñu lànkal yàlla maanaam maanaam nag yi lànk léegi nag mbaam yi nga xam ne kenn soxlawul leen xoon ba alquran a ngay ŋàññi mbaam ne inna ankaral aswaati la sawtul hamir masaluhum kamasali llazii yaxmilu asfaaran dem doon wax fu mu tuddee lu bon rek tudd mbaam yooya tey nag mooy suñuy naaru góor dëkk boo dem boo ko juboo tey ne yéen borom kër yi bayee mbaam génnee leen ñu fay def ñu bayewul mbaam ñu tuuti la ñuy dox ci ëpp ñëpp mbaam la ñuy daw mbaam la ñuy takk ñetti mbaam ci benn sareet ab xale taxaw ca mbaam mi sax bañ na ndax ne lànkal nga yàlla moo tax ma lànk nga jël ponk la ñu def di ko dóor muy nuuxu nga dóoraan moromam ma muy nuuxu ci loolu la ñu nekk te sareet ba ca machine ba te mbaam kenn su ko soxla lañ ko daan maye tekki ko muy dem léegi mu am mbaam mu baax ñaar fukki junni mbaam mu baax fukki junni juróom jëm kaw su boobaa kon nag damay ragal ne buñ continuer nii dakkaluñ mooy yàlla bi continuer ci mooy bi ni suuf lànkee nag yi lànkee ko tabaarakallaahu xar yi fas yi lànkee ko damay ragal buñ nee ba ci kanam tuuti mbaam yi danañ lànk te su boobaa tamit nag ñun ñooy mujj takk sareet yi ndax mënuñoo takk xar yeeg bëy yeeg ganaar yi kon nag nit bam fi nekkee nangul yàlla li ko yàlla indi loon ci kaw suuf lépp ko nanguloon environnement bi nangul ko nga gis ne maanaam ngelaw lu baax oxygène bu baax ngay mën a noyyi amul benn poussière amul benn saxaar ci jaww ji bu lay jox feebaru maanaam tuberculose bi nga xam ne day rey ñu bëri ñu dëkkee jaww ji dëkkee environnement bi bañalee yàlla garab yi commencé ruus garab yu bëri dee jaww ji commencé taw bi jafe tabaarakallaahu tamit boole koog poussière bu bëri saxaar si bëri ci oto yi ngay jël loola di ko nooyi di ci jëlee jàngoro joo xam ne kenn xamul fu mu jëm kon ba si nit ki nekkee nangul yàlla suuf si dafa nangoon mala yi koy war a bayee nangu
booba engrais xërxalaatu waxuma la urée waaye gis nga bañalee yàlla suuf si bañ na ñu neexal ko tabaarakallaahu mu bañ neexal nañ ko ci jéem ko labourer mu bañ ñu neexal ko ci lebi engrais mu bañ ñu neexal ko ci urée ko mu bañ tax léeg-léeg nit bay mboq sonn ci loolu def na ko ca ne man de sama mboq mi daal kéemaan la dara mënu ma ko ci am xanaa urée ko wala nga engrais ko mun a def naa lépp ne daxa yaa lànkal yàlla moo tax sa tool bi di nga suusi lànkal la nga toog booba fas yomb lool fukki junne juróom ñaar fukki junne nga am fasu daax nga dem ba soxlaatuloo fas kër goo dem juróom benn fas juróom ñaari fas ñu am fukki fas borom kër gu barkeen ñaareel fukki machine ñooy lonkandoor benn bu ci nekk doomam téye ko waaye léegi tamit bañ lànkale yàlla njaboot bi lànk nam ku ci xas fendee ko rek daaj lu ji saak wëral Ndakaaru man nga faa nekk noorab lëmm mbaa nawet moo maa dajale ñaari junne waaye yaa ngi wër rek yokkal ma wàññi nga léegi tey ñu juboo waaye tamit gis nga bañ lànkale yàlla ba njaboot bi lànkee surga yu lànk nañ fu ne ni am surga bu baax ak a jëf fu ne ngay dem di wëri bala nga am surga bu baax kéemaan lay doon waaye tamit jamono jooja sax dañ daan boo amul ku la bayal sax dañ daan saadu ji waaye léegi tamit nga doon saadu sax lànk nañ ndax dañoo lànkal yàlla daanaka saadu gi jigéen na ci def yi tey ay ñaar téeméer tey maanaam tabaarakallaahu ñetti téeméer te bu njëkk ba juróom fukk rek juróom benn fukk nga am koo xam ne moo lay tonkal mu koy bayal la ba ngoon rek waaw léegi koo saat sa tool bi mu bay sax problème la kon koo fi nekk ne dama koy saat bu tuur mu saaw mu sa tool bi mujj saaw saadu day mujj jural la ak saaw rek du fa def dara ay jigéen ngay xam ay mboccoor waaye ku ko mat dëgg na nga ko bëggee woon mënatoo koo am lii lépp na kon taw ñu dëkkaat ndax daal la Jibril waxoon danaa wàcc sa gannaaw fukki yoon su ma wàccee li may njëkk a dindi mooy barke bi dem na ci mala yi barke bi dem na ci njaboot bi barke bi dem na ci alal yi barke bi dem na ci suuf yi barke bi dem na ci dund bi barke bi dem na ci xam-xam bi barke bi dem na ci mbooleem luñ daan yaakaaree barke rek tey boo fa demee coow laa bëri bayree fa des waaye barke desatu fa kon Jibril wàcc na li mu njëkk a yëkkati mooy barke mu ne ko ñaareel bi danaa wàcc jëlee ci yërmande gu dëggu ak cofeel gu dëggu guy dox ci diggante nit ñi rawatina ci ay mbokk ay jege ñaale Jibril xenu na ko dem na moo tax fu ne nii bëri na lu la dal ku bënn ay bëtam di la ronkañ ma ngay jooy nga naan fii de yéenewul na li ma dal waaye waat naa ci yàlla bu la yàlla wonoon la ca xolam ba xol baal day tëdd tama ndax nit ñoo manee nañ ñu ne mën nañ laa jooyal fekk ñu lay jooy wallaahi Jibril moo yëkkati yërmande moo yëkkati cofeel gu wér bëgg nit ki rek te fekk yàllaa tax waaye léegi bëggee fi tax moo gën a bëri bëggee rek bëgg nga ko ngir xalalam bëgg nga ko ngir lii yu bëree bëri waaye bëgg ngir yàlla loolu yombatut kon loolu Jibril yëkkati na ko ñetteel bi jëri na fi maandu rawatina ci àttekat yi li la neex ci la neex moo tax kon al adlu indal xukaam ji alquran waxoon ne bu ngeen ne atte nit ñi na ngeen maandu su ngeen ni wax maandu leen su ngeen ni jëf maandu leen atte sama mbubb la maa ko xable bëgguma ku ko yàqee ci njar bëgguma ku ko yàq ci jeng waaye léegi maandu waxat yi moo gën a sëf jeng rek ci tijaar yi ci xukaam yi waaye Jibril ngir ne gannaaw si danaa wàccat jëlee ci kersa rawatina ci jigéen ñi di jamono jigéen gu la mujj di gën laa wow bët saña wax loo xam ne yaayam ak baayam ñun muñ koo wax saña xool loo xamee ne nii tabaarakallaahu baayam ak yaayam ñun muñ koon a xool ku la mujj di gën laa wow bët kon alxayaaw bi yonent bi noonu laa yaati ilaa bil xayri waxaa ne alxayaaw kulluhu xayrun dem na bi ci tegu tamit mu ne danaa wàcc jëlee fi muñ dara dal la nga muñ ko te yàlla tax yàlla teg la ñàkk nga muñ ñaan ci buloo mu teg la feebar nga muñ ci ñoo ko kenn mu teg la deele nga muñ te jiñoo ko kenn mu teg la ak yàqule nga toog maanaam jiñoo ko kenn
lu jafe-jafe la moo tax ji jamono da ngay ñàkk ba pare ñànki kon li alquran waxoon ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi was samaraati waaye nag su boobaa wa bashiri saabiriina yi tabaarakallaahu jafe nañ lool ci ji jamono moo tax mu ne dinaa ci jëlee muñ beneen bi ci tegu tamit danaa ci jëlee ak dëddu àdduna ak sax ci borom xam-xam yi ku nekk xam-xam gën laa bëgg àdduna bëgg daraja gën laa bëgg gën laa bëgg teey su boobaa kon du anamu na ragal yàlla ana alwaaxu su boobaa kon dagu ak alhaakumu takaasur hattaa zurtumul maqaabira bi ci tegu mu ne ko danaa wàccaat jëlee ci tabe fu mu ne nii safaan baasi na ñun nay ñu moo tabe waaye patron yi ku la ci soxla gën laa nay koo ci wax soxla bu la wax boppam nga bëgg koo sarax li nga xam moo tax kon nag ak saqaawu muy ak xarit danaa ko fi jëlee te saqaawu buñ koy wax sax su bokkut ak juudu bokkut ak isaaru isaar mooy benn nga xam gis ne am nga ca soxla mais kii am na ca soxla nga jox ko ne mooma ci ëpp soxla tuumaal sa bopp wa yusiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa juudu nag mooy koo xam ne boo amee fukk jël juróom-ñaaree joxe ko defe sax ñett la ku ko def jawaabi la waaye saxaawa noonu mooy saxaawa ne nii fukk waay fexe téye juróom-ñaaree joxe ñett ya bokk waaye loolu sax lu ñu amatul parce que da ngaa bëgg a téye ñett yi da ngaa bëgg a téye sa fukk yëpp ka lay wax soxla sax nga bëgg a jël bam lay jox soxla yàlla du ko boole ko bi nga am mu nga dellu rek la alquran waxoon inna haada axii lahu tisun wa tisuuna naaja wa lii naajatun waahida foofa lañ toll ci ji jamono te yonent bi ne woon tabe garab la bu sax ca digg aljana bàqaasam yi ngi lëw fii ci àdduna ku ca mooy ku tabe mooy nga ca soo ko bëggut du la baax ba aljana ku nay nag garab gaa nga sax ca digg safara bànqaas yi lëw ci àdduna ku nay mooy nga ca soo ko bëggut du la baax ba digg safara kon tabe rawatina ci am borom am dafa jafe borom am yu bëri joxe seen xalal yi tiitaru rek fekk maanaam caméra yi dañ leen dar mbooloo maa nga bëri ñii tiitaru maya ay biye màkka tiitaru di baatare xaalis tiitaru di digge loo xam ne duñ ko def dara la ci ëpp kàcc rek waaye borom xalal bu yàlla jox xalal xolam mooy mu am yërmande di dimbali nit ñi te yàlla tax kenn du ko yëg du ma wax ne amut waaye bëreetul moo tax dama waaju ne man de maa bëggoon ku ma dimbale dama amoon daara ba amoon jàkk bëgg ku ma dimbale ci tabax bi wax ci wax bëri ma ne ko li ma yëpp ci jamono daal ñi man dara mënuñ dara ci diine bi ñu mënul dara rek ñoo ciy jéem boo dem jéem ko su ko yàlla xëggale rek nga xam ne fii la ko yàlla xamale bu ci yaakaar kenn yaakaar ci sa bopp ñi man dara mënuñ dara ci diine ji mënuñ dara ci ñu ñàkk ñi mu ne ko nag bi may njëkk a yëkkati mooy danaa yëkkati alquran boole ko gëm yàlla alquran nag gëm yàlla kay dañ ko fi yëkkatee l'islam dem na rek lu fiy def l'islam boo xam ne wax rek formalité lay doon waaye jëfee ko di ko pratiquer ni ko yàlla bëggee ak a jafe ci biir jamono kon nag alquran ba mu yëkkati ko alquran boo xam ne dañ koy commerce rek moo fi def diw dee na bonam patron la woon nga dagg sa yitte nañ ko jàngali kaamil kenn ko ne jël ak jukki yàkkamti man ngeen a dajeeg sax njiit la bu maanduwut ca biir foofa la cay sàkkee dara su ko defee timit nag la ca def ñu naan du ko séddale ko ñeneen ña yooyu yëpp commerce la ci téeréeb yàlla bi xal lii waxoon na ko yonentu be ko waxoon jàng leen téeréeb yàlla bi balaa aw nit a ñëw ci seen gannaaw duñ jàng alquran lu dul di ko commercer rek def ko maanaam centre commercial boo xam ne dañ koy récolter lu bëri buñ ko amatul baax kon Jibril la wax yonent bi ne ko sa gannaaw daal fukki yoon yi laay wàcc su ma wàccee tamit lii tax ma jub fukki yi laa fiy jëlee danaa fi jëlee barke jëlee fi mbëggeel ak cofeel ak yërmande gu dëggu jëlee fi maandu rawatina ci àttekat yi jëlee fi kersa rawatina ci jigéen ñi
jëlee fi muñ rawatina ci ñu ñàkk ñi jëlee ci dëddu àdduna ak sàmm rawatina ci borom xam-xam yi ku la ëpp xam-xam gën laa bëgg daraja gën laa bëgg feeñ gën laa bëgg tiitaru gën laa bëgg tamit wanehu gën laa feebarab xol yow muy feebar jàpp na damaa bëgg kii faj na ci ngay faj ji moo la gën a feebar tax ji jamono marchandise sinwaa mi nim tuuree ci dëkk bi ne la sëriñu sinwaa yi tuuree ci dëkk bi boo xàmmeewu rek soo moytu ñaxalak la kon marchandise am sinwaa am na mais sëriñu sinwaa am na tamit jar na bàyyi xel mu ne tamit danaa fi jëlee ak tabe rawatina ci borom koom-koom yi danaa fi jëlee alquran ak gëm yàlla moo jëlee fi lislaam rek tur wa rek ka fay def waaye ñu koy pratiquer di ko sellal te na yàlla bëggee ñu néew a néew la ñuy doon su ko defee Jibril lii la wax yonent bi keroog ba mu koy mujj ñëwal ne ko daal boo fi bàyyee ko fukki yoon yi laay ñëw fukki yoon yooya yëpp boo demee Nuurul Absaar tudd na ko suñu maami leer ji Seydil Hadji Malick way na ko nee na min ba'dihi naasilun yaa an fa yarfa'u yaa fii raqoha qul fasaadul xalqi wal quxami yumnun wa xubbun wa raxmun macdinun wa xayaan sabrun wa suhdun saqal qur'aanu bi salabi mu ne kon nag min ba'dihi naasilun yaa an fa yarfa'u yaa fii rafiiha qul fasaadul xalqi wal quxami yumnun wa xubbun wa raxmun macdilun wa xayaa sabrun wa suhdun saqal qur'aanu bi salabi kon nag fukk yooyu yëpp moom la góor gu tedd bi lim ci ñaari bayti yile tënk ko ci kon lii la Jibril wàcc pour jëlee ci fukk yile fukk yi kay xam nga ne buñ fi bàyyi ko nit ñi yàqu nañ ay poñ rek a fi def ay xusma ñàpp rek ñoo fi def waaye tamit fukk yi bu ko fi jëlee doxalin wi ak jëflante bi yàqu na tabaarakallaahu moo tax léegi daal nit ñi doo xamati liñ lay nirooti wallaahi nit koo xam ne nee na góor la ñu waroon koo xeew ci kàddoom ndax mëntuñ koo xeew ci buum comme góor la waaye kàddoom mënatoo ko cee xeewati daanaka waxi renam ak waxi daaw soo ko posé rek mu wuutee koo ca gis la ca xëpp boo leen xuppee ñu weddi lañ waxoon boo leen xëppee ñu weddi lañ waxoon ngir teraanga ju taxaw ku mel noona xam nga boo neen nit laa da nga xas sa bopp nit nga ci jëmm waaye nekkatuloo nit ci jikko yow moom in humu illaa kal an'aami ca nga bokk bal hum abdalu di alquran waxoon ñu ngi gis su ko defee kon wax yu gaangoog di ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ñëwalee yonent bi ñaari yoon la xoote gu njëkk bi dañ ne ko xool sa famille bi rek ne ko wa anzir asiratakal aqrabiina ci la yonent bi nag commencé di xëj ca kaw doj wa ca Safaa xoote ne yaa bani Fihr yaa bani Adiin tudd mbooleem butoonu Quraysh ba ñu dajee ñoom ñëpp tabaarakallaahu yonent bi ne leen su ma leen waxoon ne am na ay soldaar yu nekk ci xur wi ñu ngi ñëw pour song si leen war seeni fas ndax da ngeen ko gëm ñoo ngi ne ko bañ a gëm mu suñu naq ci lu dul dëgg ñoo ko bañ ba ci dunya al aminu loo wax dëgg la mu ne kon nag anqizu arwaaxakum lil xutam xettali leen seen rooxu yi ci safara su ngeen ma toppee gën a tedd ci nit ñi ci àdduna gën a tedd ci nit ñi ëllëg ci àllaaxira su ngeen ma weddee gën a torox ci àdduna ak ci àllaaxira ba mu waxee loolu rek bàyyi tëxam di bokk ak baayam benn ndey ak benn baay di Abu Lahab taxaw na ko tabban laka ali hada jamaatana saayiral yow ni waxtu seeree kenn xamut ci lu la doy nga daje la ñu gisab lëmm xamoo dara looy wax laan yàlla ma yónni ci yan yàlla buy yónni xam na ku muy yónni du yónni baayo yàlla du yónni jirim yàlla du yónni ko xamul dara te yow xamoo ko xam yaa ngi nii ñaari
sa baay génn àdduna juróom benn xam nga xam ko ci kaw suuf sa baay génn ak sa yaay génn àdduna juróom ñetti xam nga xam tabaarakallaahu sa maam ji la yoroon génn àdduna di Abdul Muttalib dénk la Abu Talib mi gën a ñàkk ci dëkk bi kon yow yoroo ko yor say wax na néew lii bu ko fi waxati bu mu jëm kaw yàlla ne yow yonent bi nag ku la xas man la xam ak affaire maay sa kilifa ku la xas rek maa lay fayul su la yàlla wàccee saar wu ñu tuddee tabat yadaa abii lahab saar yi dendal yëpp am na xul waaye yàlla day jàngale teggiin sa kilifa bu la xasee ak lu wax de bon bon bu ko delloo xaste bu ko yónnee aw xaste yàlla ne fu ma ne xul mooy waxal sa baay nangam te nag xasteew baay kenn du ko yóbbante doom moo tax maa la waxoon xul yàlla kaafiruuna yóbbante la ci xéeféer yi maa la yóbbante woon ci xul wallaahu ahad ñu doon weddi yàllaay kan maa la waxoon yóbbante la xul a'uuzu bi rabbil falaq xul a'uuzu bi rabbin naas waaye lii xaste la wu rëy bu ma defal sama bopp bëgguma di la ko yónnee kon damay tëb rek ne tabat yadaa abii lahab tabat yàlla na toroxo tabat yàlla na xalku yadaa abii lahab ñaari loxoy abii lahab ya loxo moo gën a ëpp solo ci jëmmi nit feeg manqué woo loxo loo bëgg a def defal ko sa bopp boo manqué loxo loo bëgg a def ci defal la ko boo ñàkkee loxo doo mën a lekkati dañ lay leyal soo ñàkkee loxo doo mën a sël móot soo ñàkkee loxo doo mën a sangu soo ñàkkee loxo doo mën a sol mbubb soo ñàkkee loxo doo mën a sol tubéy boo ñàkkee loxo doo mën a takk sët boo ñàkkee loxo doo mën a sulli sa yëre yi moo tax yàlla tudd loxo waaye man ka na mu jëmu jël lépp yàlla na jëmmi abi lahab yëpp torox loolu la yàlla wax mu ne waaye wa taba torox na sax arab day waxee loolu diw yàlla na xal ko waaye xal ko na sax diw yàlla na dee mais dee na sax diw yàlla na gotteeku mais gotteeku na sax abi lahab bi bàkku ne naka lay toroxee li ma am ci xalal xam ko ci njaboot xam ko ci ay jaam ku may toroxee foofu dafa foog ne am mooy ñàkk a torox yàlla ne déedéet ñu dina yeewu ci fanweeri état gën a torox ci dëkk bi moo tax mu ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab wallaahi lim xoom loo ci xalal fàggu ko ci ay jaam du ko jëriñ dara ndax yooyu yëpp bu génnee ànd ak ñoom tey ci moom romb ñu ko xamut dañuy wax ne est-ce que waay waaye seen cëy waay ji le buñ xamoon ne waa ji ñu koy wax ci wëy yaay lañ mujj duñu wax cëy waay kon maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab du moom rek di fa yaslaa naaran zaata lahab wallaahi ci wëy yaay lay mujj ndax xalti naa njaar safara soo xam ne borom tàkk-tàkkal moom rek mu ne déedéet moom raatu ak soxnaam sax mu jëmiil ñi nga xam ne boo jàngee ñu jàng xamaalatal xatab moom ne nekkoon na mbir moo xam bi xenuwaa kon ay jëf la ak ay mat di ko sànni ci yoon wi yonent bi jaar ngir bëgg mu jam ko dafa réer ku daan gis la ci gannaawam doonte xamul bëti gannaaw waaye xam nga ne comme li ci kanamam jaaxalu ko yàlla ne kile ak jabaram ji mu jëmil yëpp safara lañ jëm kon nag keroog ba mu wootee gaño ga ak meen ma lii la ko bàyyi tëf bi tontu ca wàllu gaño ga yonent bi nag continué woote ba rek waaye xemut ci yàlla ne ko nag waxatuma tabaarakallaahu sa mbokk yi waaye hooteel boo xam ne bu matale la yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka yaa ayyuha rasulu balligh yow yonent bi jotal ci la commencé nag di matale woote ba bàyyeetut kenn bàyyeetut ñenn nit ñi di wuy si woote baag nam ko jagleelee bàyyi tëx baag mbokk yaa ak nam ko jagleelee ñëpp ak la Abu Taalib wax ak diirëb woote bi mu koy nëbbu ñetti xat yoo xam ne Daaru Arqam lañ daan jullee ñu koy dàkkantalee Xaysura na tu loola lépp la ñu maam Xalifa fotoon ne fa daa lil ilaahi duuna umumin te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube